bismillahi mbokk yi bàyyi xel di topp diwaan bii di al muqayyada ayatul quraaniya sëriñ bi mu ngi doon wax démb ne suñ borom setal na ko ci yahuud yi ak nasaraan yi ak képp ku dëng waaye dana ko sant ci diinaam ji nga xam ne mooy islaam ndax yàlla moo ma xëcc jëmee ma ca moom ba ma ko joxe sama lépp moo ma xëcc jëmee ma fa moom barra'ani llahu min at-tahawudi wa min tanasfuri wa kulli awadi waaye sakartuhu bi diinihi l-islaam wa qaadani ilayhi bi istislaami mu commencé waat ak ñun ne raafaqani àndante naag man allahu yàlla bi afdalil kalam ànd ko ngën ci wax wasan sa dàq na li omri li xayri omri mu jëm ci furut sama dund alkilaam muy ña nga xamee ne mooy ñañu jam mooy ña feebar loolu noonu yi rek la ci jublu yàlla suñ borom muy allahu àndante ne ak man ànd ko ngën ci wax gi nag mooy alquran ndax sëñ fu mu jëm mi ngi ànd ak alquran rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri fiina adduum ci saayir ak ci baatin yépp nga ànd alquran kon àndante na ak man ngën ci wax tamit alquran waaye dàq na mu jëm ci furu sama dund muy ñaaxan mooy kilaam muy ñu feebar mooy asaqama dañ koy wax asaqama alkilaam waaw kooku mooy alkilaam mooy ñeñu jam mooy raafaqani àndante nag man allahu yàlla bi afdalil kalaam ànd ko ngën ci alquran ànd ko ngën ci wax kon alquran ba anteeg sëriñ bi yàllaa ko booleeg sëriñ bi wasan sante dàq na li xayro ombriya mu jëm ci furu sama dund alkilaam ñeñu jam ña muy noonu yëpp suñu borom dàq na li jëw ji ñi jëm ci feneen fu bokkut ak sama dund mooy yàlla musal na ma ci ñoom mooy mucc naa ci ñoom waajaxtu jublu naa rabbi sama borom wa rabbi te sama borom waajaxaa jëmale na kulliyati sama lépp mahabbatan ak coxeel lii ñeel ma xaajaxaa goo xam ne gu tar la waaw goo xam ne gu tar coxeel gu tar nee na bi ma joxee sama lépp yàlla moom it lépp lu bokk ci man da koo bëgg-bëgg gu tar lépp lu bokk ci man Sëñ Tuubaa nee na da koo bëgg-bëgg gu tar goo xam ne dafa jéggi day amut yow kay boo jëlee sa lépp joyal ko yàlla téyele sa lépp bëgg la waaw inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samaawaati wal ardi hanifan wa ma ana minal mushrikiin Ibrahima waxoon na ko moo taxit boo gisee joyal googu moo waral yàlla jàpp ko xarit bëgg ko si kon bu bëggee yàlla bëgg la bëgg gu tar na nga fexe sa lépp loo xam ba jox ko yàlla na ko yaa ko moom wane na moomoo dara sa doom ji bul wax ne sax yaa ko moom saalal ji bul wax ne yaa ko moom lépp na nga ko askanale jëmee ko ci borom bi subhaanahu wa ta'ala nusi an nocc na liy jox ma nuuru lisaani leerug làmmiñu arab wal kitaab ak alquran asmaana xidmati ci jamono sama liggéey la daa ahlul kitaab fa ñooñu téere muy ahlul kitaab muy nasaraan yi ak yahuud yàlla leer gi nekk ci làmmiñu arab nga xam ne moom rek moo ci am solo waxoon yàlla mbir mu ne su fekkoon na leer gi mën ngaa xam fu mu nekkee boo fi dindee leer gi amutul barke dara nekk ci masalan mboolem xëyti julli ci julli gu ci nekk am na leer boo gindoon leer ba leer gi day am baat bu muy ne wala day am siru boo xam ne dafa am baat bu ñu koy dëxëñ boo ko dindi woon nag dara nekkatu kon mbir mu ne leer moo ci am solo langue wu ne am na leer dégg nga rawatina langue arab nag moo tax mu ne suñu borom summi na leer gi nekk ci làmmiñu arab ak alquran leer gi ci nekk alquran bu ne li muy bëri bu leer gi dindee ko moo silaabeer yi ñooyam leer gi ci nekk jamono yi may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ma nekkee ca biir nasaraan ya jamono yooyu la yàlla nocci leerug làmmiñu arab ak alquran loolu ba tey lu nu mel nii la waxoon rek ci jawar nu sa alil islaamu inda qurbati la dal jasaa'i muniiru turbati nu sa ali nuuru lisaana wal kitaab asmaana xidmati la daa ahlil kitaab noonu la ko wéyee foofu ba tey bara ani seetal na ma alqudus yàlla muy sellaakoon bi min tanasuri ci nasraan bi wa min tawadwin ak yahud lu fataaba teeyal na xosri sama jama lii ñu tuddee di nasraan bi wala ngay yahud suñ borom musal na ma ci gis nga turum indi mooy xudduusu mooy ku taxu dara set wicc moomu ci musal lépp luy nasraan wala may yahud lu waaye yàlla teeyal na sama jamono ba sama tax jamono yépp dafa teey sama xel dafa dal am na ñoo xam ne ay nit ñu ñuul lañ waaye nasaraan lu moo leen di gënal Sénégal moom defe naa ne nasaraan ñi fi ak ñi koy def do roy dàq ak yahud yëpp Sëñ Tuubaa da ko doon bañ da ko doon bañ bu baax a baax kon nit ki yore det bu ñuul da nga ko war a tiitaroo ndax del bu ñuul yàgg na ci lislaam bu ñu laajee Quraan noddal yonent bi xam ngeen ko kenn gënu koo jege te yonent bi daan na gént ci moom ay mbir yoo xam ne daan na ko ci ñee
yoo xam ne borom moo ko defal ci aljana muy Bilaal nit ku ñuul la. Luqmaan gis nga ko alquran tuddee na ko aw saar nit ku ñuul la. Saydu nga xam ne saxaaba yonent bi yëpp moom rek la alquran jaar ci turam falammaa qadaa Saydun minhaa wataran gis nga ko nit ku ñuul la ba tey. kon nit ku ñuul am na tiitar ndax alquran indi na ko ay yoon ndax te itam jamono yonent bi ñu bari ay nit yu ñuul lañu kon loolu tawfeex la. kon yore der bu ñuul lañ ciy déggee mooy taxutu xeebu yore der bu ñuul taxutu xeebu waaw Sëñ Tuubaa nettal na ko ca Masaalikul Jinaan waaw kon nit ku ne la nga doon te yàlla bind la ca da nga ko war a tiituroo di ko ndaw wax xam ne yàlla la moo la ci bind te yàlla nag dañuy wax ne lu mu def moo gën bu la bindoon nga xonq lu gën ci yow kon boo gisee nga ñuul lam la def moo gën ci yow mu góob wala si yusawirukum fil arham yi kooku mun jiitu na ci tibb sa biir yaay la ko defee noonu. kon yàlla musal na ma ci nasaraan wala yahud suñu borom teeyal na samay jamono nasaani simmi na ma arab yi yàlla muy buur minal arbaabi wëlis may jaamu beneen buur bu dut moom waxaade ni te womat na ma almaax yi aji far kéeféer ja minal asbaab bi wëlis may wut beneen sabab wut jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu mooy ax naytani bikka anil arbaabi ca nuuru daaree ni waaye woo bi muhammadin hanil asbaab yàlla moo ma doyloo ci moom ba beneen buur du ma ko jàpp di ko jaamu arbaabul mutafarriquuna xayrun amillahul waahidul qahhaaru benn yàlla rek fi nekk te mooy qahhaaru kon yàlla muy buur simmi na ma ci lépp lu dul moom maanaam moom rek lay jaam yonent yi moom it bi may jaamu yàlla doylu ci moom dafa tikk sama loxo jàpp ma ne ma kaay nag mënoo jaamu yàlla te mënoo jaar ci man kaay topp sunna kooku mooy waxaadil maahi min al asbaab man na xëwi na alee ci man allahu yàlla bil ixlaasi ci sellal wajaadate tabe na ma bil xalaasi ak sellal min xeddaw ca noonam ba yàlla may na mu ixlaas mbir mu ne bu amul ixlaas yàlla amul ci soxla muy ak sell lépp looy def sa diggante ak sa borom comme yàlla dafa sell dañoo bëgg nga di ko sellal moo tax xul walaahu ahad dafa wàcc di sellal boppam moom borom bi kon nit ki buy jaamu yàlla na ko sellal kon yàlla xéewalee na ma may na ma fu ma toll di ko sellal waaye may na ma ak sell ba nëpp ba ma nekkee ca noonam ba man na xéewee na alee ci man allahu yàlla bil ixlaas ci ak sellal wajaadate tabe na ma bil xalaas ci ak sell min xedaw ba ma nekkee fa noonam ba dégg malaktuhu moom loo naa ko xatta yër di mbindum sama loxo xenda fa noonam ba wakaanata nekkal na lii ñeelu fiim ca biit noonam ya waxaadate womat na lii jëmee ci man huddahum jubam nee na yàlla jox naa ko moom loo naa ko sama mbindum loxo mooy ba ma nekkee ca noon yi moom rek la sama xalima gi sama loxo yi ci moom rek la jëmal moom rek laa doon bind jëmale ñaan ko na ma ko war a ñaane ak ci sant ko moo tax mu ne jox naa ko sama mbindum loxo ba ma nekkee fa noonam ba waaye ba ma nekkee ci seen biir ñoom noon ya yàlla nekkal na ma fa masul maa wan gannaaw waaw saa bu ma soxlaan dimbal rek ku ma xeet rek ma xeet li ma ci biir noon yi waaye itam wommatal na ma jubam ja ndax la ma nekk ci biir noonu yëpp njub rek laa fa nekkoon kuddaahu njubam ko moom yàlla in qaada wommatu na liy jëm ci ma la daa ahlul kitaab ba ma nekkee fa ñun ahlul kitaab wasaane nii te ñoŋal na ma xan kulli soo in walis lépp lu ñaaw waatam ak yeddam nee na njubug yàlla bi dafa wommatu ñëw ci man booba maa ngi ca ahlul kitaab ca nasaraan la ca tukki ba ca géej gi nasaraan yi ñi ngi may sonnal rek waxaw li nasara wal buxuur te mu nee na foofu la njubug yàlla gi wommatoo ñëw ci man ba noppi yàlla porté sama aar ma ba lépp lu ñu yëre doomu aadama wala lu ñaaw loolu du ma jub du ma ko ndax yàlla musal na ma ci kon loolu lu leer la tur si sama pakk ani riddati walis murtat mooy génn ci diina xam nga sëriñ bi liñ ko def ci géej gi rek bu doon keneen dana murtat wala benn danañ ko rey ci diina waaw manoon tur si sama pakk ani riddati walis murtat wal ixraas wala lap ba sëriñ bi julli gi mu julli ci géej gi bu doon keneen dana lap mooy la konoon keneen ki sax xelam darul xalaat muy julli ci géej gi te sëriñ bi moom bu muy julli ci géej gi maanaam moom jàppul woone dana julli jàppoon na ne sax moom bu jullee mën naa la da doon julli rek ngir waxtu waa jot waaye nag ñàkk julli dara jarlu ko donte mu lal si jaadaan ci géej gi sax bu ko defee mu ñëpp xam ne da doon julli mu daanu ci biir géej gi soo ñàkk bakkanam moo ko gënul waaye gis nga yàlla boo wóoloo rek am yëqin sa digganteeg moom ne loo def rek moom a tax bu xeet la ak ci loo mën a nekk loolu rek moo tax julli gi loolu rek a tax julli gi moo tax du ko bàkkoo
defal ko muy xar baax déedéet dafa jàpp ne ab jaamu yàlla boo xamee ne yàllaa ko digal rek te waxtu jot na ñii di ay jaam comme moom ñu bëgg koo tere bu jullee ci gaal bi tooñ na leen tooñ na ay morom bu julliwut kasaali ko tooñ na borom mu xam ne nag tooñ yàlla moo gën a rëy lu ne mu bàyyi leen ci seen gaal bi nag bu ñukk daa di dem ci boromam subhaanahu wa taala mi nga xamee ne moom géej gi moom te bi mu sëppee der wi julleekaat bi ci géej gi rek yàlla tàggat géej gi ba mënatul wax sëñ bi ndax géej gi jaam la sëñ bi di jaam saat bi kaw nii habda man yaquru son ba wa kaw nii qadimal Mustafa bahru maayo kooku mu góog kon tursi sama pakk andiridi ci wëlis murtab wal ixraaki ak lap ci géej gi kaw nii mooy doon gi ma doon gis nga kaw nii mooy doon gi ma doon qadima sahibil buraaxi di liggéeykatu borom al buraax ñu ne su fekkoon am na benn gàndaay bu tax ba ma nekk ci géej gi li may noonu di sonal murtatutuma génnuma ci diini ji wala labuma ci géej ga bu may julli mooy doon gi ma doon xadimal Mustafa liggéey bi ma doon liggéeykatu yonent bi kon loolu mooy gàlla ji gën a mag booy liggéeyal yonent bi an la waxoon wa man takun bi rasulillahi nusratu in talqu usdu fi ajaami ak talimi kuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo dajoon gaynde lu muy xiif gaynde gi day ñëw soppeeku sukk mooy topp liggéey yonent bi ci la lépp nekk moo tax doon gi ma doon liggéeykatu borom alburaax warwaay la wu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan war moom la demoon rañaan samaani juróom-ñaar yuuglu boromam sidna Jibril jël si ko xam ne yemul ni fas ay moo mbaam tuuti ko baax la rek ku may alburaax doon gi ma doon liggéeykatu borom alburaax ndax alburaax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy borom moo tax mooy borom alburaax mi nga xam ne xay soom Jibril mooy borom alburaax itam ka saalika nag moom yonent bi ko madadu sil buraaqi wal xay soomi nawara qurbatiya dillu soomi madadu sil buraaqi tëbbug borom alburaax wal xay soom ak xay soom nawara leeral na qurbatiya sama tukki bi dillu soom ci lu soom maala yel sam yi nga xam ne moom laa doon def ma nekkee ci tukki bi nee na yonent bi Jibril may yiñ ma doon jox soo fekk ci géej gi di ma ko jox nee na moo leeral lu soom maala yel sam yi ma doon def ci tukki bi lu soom maala yel sam mooy xasida yi mu doon taalif ci biir tukki bi waaye bi nga lu soom maala yel sam nag mooy wëy yi ñuy daanoo daanaka xasida yëpp moom la lu mel ni biñ ne saahibil buraaq bayit bi si topp mu ne lu soomi xay soomi ixraaqi buraaq rasuulu xay rasuul nga xam ne bind bi nga xam ne raw yow bu njëkk rek lañ ko laajoon waaye daaneel bii nag moo ko coobare wax ma nga xam ne da leen di def ñu tolloo ba xasida yëpp booy xool moom la ay mafatil bisiri tey si romanci bëri nañ ca jaalibatu maraaxi yëpp ba ci madul foofu bi nga xam ne sax ci Tuubaa la ko taalifee booy xool njëlbeen gi yëpp alhamdulillahi karim sil minan alitiqaale bi furóodin wa sunan gis na minan sunan loolu mooy lu soo malay sam li leeral lu soo malay sam nag da ko bëgg bu rafet la ci wéy te suñu bëgg mu jépp lool moo tax mu ne madadu sil buraax bug borom alburaax mooy maye ma doon jox borom alburaax moo yonent bi wala xay soom ak xay soom fasu jigéen la Jibril moo ko daan war dimbali si yonent bi ci xare yi ñëwoon na ci xare ba doon borom nag la jiwli muy Jibril na ñoom ñaar seen tëbb yuñ ma doon jox muy may door a ñoo leeral xurbati sama tukki bi di lu soom ci lu soom maleesma yi ma doon def yëpp ko leeral mooy tëbb gi ñu doon tëbb dafa ani jëriñ na ma hubbul ilaahi bëgg yàlla wa rasul ak yonent bi hubbu sil xay soom ak bëgg borom xay soom nafaan njëriñ yoo xam ne kenn xamul nuñ toll na juróol na ma xay rasul ngën ci la ma doon laaj ne bëgg yàlla ak yonent bi ak Jibril moo ma njëriñ yoo xam ne kenn xamul fuñ toll nafaan la wax nga xam ne nakiira la xam ne jëriñ googu la ma doon laaj yàlla yëpp daal di ñëwaale ca sens ba nafaan yi jëriñ na ma hubbul ilaahi bëgg yàlla wa rasul ak yonent bi wa hubbu sil xay soom ak bëgg borom xay soom muy Jibril fan njëriñ yoo xamee ne kawe na moo ma indil xay rasul ngën ci la ma doon laaj gi ma bëgg yàlla ak yonent bi ak Jibril moo ma ko yóbbu akara mu ni teral na ma bahri ca biir géej ga ahlu badrin waa ahlu badar aadahu moom yal na dolli leen albaq yàlla mi fee sax te du faatu ixlaa al xadari ak yëkkatiku daraja nee na ba ma nekkee ca biir géej ga ca tukki ba waa ahlu badar ñoom ñëpp fekk nañ ma fa di ma teral fa mu ñaaral leen na fekk giñ ma fekk nag di ma teral ca tukki ba yàlla mi fee sax te du faatu dal na leen dolli waxtu wu ne seen daraja di gën a yëkkatiku di gën a kawe faqa na ni sanama allahu yàlla la daaxe daaw fa noonam ba tawxiida laa ilaha illallahu maanaam bat bi di laa ilaha illallah
mooy tawhid gi ci nekk wéetal yàlla gi ci nekk kennal yàlla gi ci nekk ne ma nekkee fa noon ya ci géej ga yàlla daf ma doon sax mooy di la sax ngay wax xam ne doo ko mos a fàtt kooku mooy sax te boo doon bay bëgg a fàttu sax la koy sax nga mën koo jàppat te kuy faatu ñu koy sabbaat di ngir bañ mu fàtte ko wala xelam génn ci ngir méttit ya ak mar wa muy mar ak xiif day nekk tam ak méttit yi muy gis ak la muy janoo fa mu ne ba ma nekkee fa noonam ba moom yàlla sanama tawhid laa ilaha illallah mooy laa ilaha illallah tawhid gi ci nekk wéetal yàlla gi ci nekk sanama ko ma di ko wax ci waxtu ni xam ne nii sanama allahu yàlla daa xedaaw fa noonam ba mooy noonu yëpp la ci jublu xiida mooy wéetal kennal gi nekk moom kennal gi nga xam ne moo nekk ci kalimatu laa ilaha illallah amul benn buur ku dul moom ndax boo ko waxee xal nga ne yàlla rek yàlla ku dul yàlla doonoo yàlla mooy kalimatu laa ilaha illallah baat bu am doole wax lépp lu jaam bi di wax diggante ak boroom baat bii bu gën a am doole ci wax sëriñ bi tegaat ci yàlla lam yanhuni safun wala qiraa'u xendal xedaa lin qaadatil qaraa'u lam yanhuni jubluhun mukk safun lenn luy sikk sax lu may sikk sama diggante ak sama borom wala noonu dama amoon yëqin rek ni ma yóbbee ci géej gi lay dellu seewaat lam yanhuni jubluhun mukk safun lenn luy sikk sax tiraay wala duut mooy sos fen léegi sax nga gis koo xam ne jàpp nañ ko xëy na ci dëgg lañ ko jàppee waaye nag bu demee buñ koy enquête di ko laaj rek mën naa fen ngir ragal day am ci mbir yi lam yanhuni safun mais wala tiraay nga moo tax mu ne